ñu fas yéene jàkkaarloo ak ki nga xam ne moo di Gora Mbaxal ñu gën ko xam si turu Gora Mbaxal fas yéene am ak moom waxtaan bu yaatu jëmale si combat bu mag di victoire bu mag nag bi nga xam ne am nañ ko démb Gora laa taamalay jox nga nuyoo dañ leen di féliciter ba pare ma bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi ñu daal di yëngali. waaw bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin maa ngi sant yàlla di julli si Baye Laye alayhi wa salaam di leen nuyu ban site nga yor. des Tour de Vision TV. waaw. direct. waaw ak direct 24. waaw ak actu chrono. tur bi. Astel Sène. Astel maa lay nuyu di nuyu sa jigéen ñi ak sa góor sa caméraman yi di leen wax ni xam nga soyez les bienvenus fii seen kër la quoi xam nga di nuyu sama gars yi ma toogal sama doomu nday yi xam nga grand yëpp nuyu gars yi Lampar xam nga laat ñoo nuyu bu baax xam nga di nuyu sama gars yi bu baax ñëpp yaa ngi dégg di nuyu gars yi waa parcelle bi un ñoom Laurent ñoom Jean xam nga waa koñ bi grand yi xam nga di leen sant booy yi nga xam ne ñoo ton nekkoon fii di fanaan Gale Franc ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal di leen sant parce que lamb yombul woon quoi xam nga ñoom Zo gars yi ba ñoom Laurent gars yi fii sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp metti woon na mais lamb la quoi bu jeexee rek jeex na. waaw moo leen dundee victoire bi démb est-ce que nekk na loo leen xamante ne nii bettu leen ci seen mbër mi di Franc. non ku def 13 combats 13 victoire 14e victoire mu lay bett sew kon matoo mbara ñun moom lii dunduñu ko sax comme ni ko gars yi di dundee victoire ñee la jaaxal mais du ñun billaay wallaay talaay kontaan rek sant yàlla delloo yàlla mi nga xam ne moo nu may loolu la rek amul leneen lan lan fi def lan lan fi kontaan zibilé wala nii ñun ay noobal lan bon lieu la fii parcelle billaay wallaay talaay fii lépp a ngi fi. Franc pare ci bëre bu mag bi nga xam ne jóge na si démb fan ngeen pare pour dem tey ak seen mbër mi kan lay yootu. waaw coalition lan defoon kay ñoom coalition la ku si pare rek na ñëw ku si bëgg rek ñëwal coalition la comme coalition la ku pare rek na ñëw ñu ngi leen di xaar. ban mbër nga gis. non moo la coalition la Eumeu Sène Franc Eumeu Sène Balla Gaye Ama Baldé Boy Niang yaa ngi dégg coalition lan def ñoom ku si bëgg rek na ñëw mais ñun gaynde gu màgget gi leen gën a soxla. muy kan. xam ngeen gaynde gu màgget gi waay. tey jii diggante Eumeu Sène ak Balla Gaye bu ñu doon jël kan ngay digal kii di Franc mu njëkk koo jël. Franc ku mu jël baax na Franc ku mu jël baax na jël gaynde gu màgget gi xool ma fii nga bàyyi Franc defu la bàyyi ka kii champion la bàyyil jàmbur ñëwal nii ñëwal nii laay ñëwal nii xam nga bàyyi leen Franc waaw xam nga rek man maa tax du mën a bañ leen wax leneen moo tax nekk mu ñëwal nii waaye mu jàpp si xam nga Franc ku mu jël baax na gaynde gu màgget gi leen gën a soxla gaynde gu màgget gi waaw interroger nga bàyyi Franc. di leen jaajëfal direct 24 ak actu chrono tey nag ñu ngi fii si kër Franc voilà Franc moo nekk noonu di soog agsi daanaka si moom la ñu nekkoon ba taluñu sa interview bi tey Gora Mbaxal lan nga ñu mën a wax si seen mbër mi di Franc tey lan nga ñu mën a wax ci moom parce que gis nañu relation bi nga xam ne mu ngi ko am ak waa koñam mu ngi ñëw di nuyoo et tout lan nga ñu mën a wax tey seen mais yow yéen a ko gisal seen bopp xam nga na ñoo xam dañ naan Franc amul cër yaa ngi dégg Franc respecté wul nii Franc mais yéen gis ngeen que ni mu mel kii succès yóbbu ko fenn bilaay walaay taala kii comme waaye kii dafa pare nit ku baax la man du ma àndal ku baaxul du ma àndal ku yëgul nit du ma àndal ku respecté wul boppam te kii dafa respecté waa parcelle respecté waa Cambérène jox nit ñi cër lu mu am dëgg liggéey barki alxuraan kii caaxaan mayu ko champion d'Afrique moo gën a metti daan Ama Baldé te champion d'Afrique la lamb ñoo xamul Franc mais ñun xam nañ Franc. mais gis nañu benn départ bu mystique nga xam ne Franc amaloon na ko jàpp nga ne affaire bu mystique la wala ndax ci doole bi. ñun daal andiw nu ceeli si làmb loolu laa lay wax kon boo xam yéen boo leen bëggee mystique da ngeen koy wuti fële ñun daan ma ngeen fi gis mu daan mystique Franc ni mu daan génne la génne ñi nga xam ne andi na lu ne si ab kii bi fanaan nan si armel fanaan nan si stade bi xeex nan si stade bi lu ne def nan ka empereur kay ngay ñëw ñu jël leen nan ñëw bu ñemee nan ñëw. Laurent tey ñu fekk see la fii ci kër Franc di seen njaaga or bi comme ni ngeen tàmm di ko tuddee lan nga ñu mën a wax si moom ak naka ngeen préparé seen combat bi tey. waaw moom avant tout d'abord dañ koy féliciter di ko wax ne indileetu ñuy kii quoi ndam yàgg nañu koo indil mais waaw yokkaat na ci beneen quoi di ko féliciter di ko ñaanal li des si carrière am mu doon ay ndam kese waaw suñu raq la man magam laa suñu raq la donc raq bu neex a gunge la waaw raq buy dégg la. waaw andoor làmb ak yeneen ku neex a waxal la voilà donc
dañ koy ñaanal rek yàlla may ko gudd fan daal ak wér waaw kontaan nañ ci moom trop ñëpp kontaan nañ ci moom. ba ngeen jugee si seen combat démb fan ngeen fas yéene dem. non dem bi nag après gars yi ñooy kii gars yi ñooy seet xam nga gars yi ñooy xool donc mais en tout cas daal man xam naa ne lamb moom ñaari titre laa ciy dégg daal ba léegi mooy roi la après ñu créé empereur waaw su ma sañoon nag man empereur bi la may jëlal indil ma ko. non pare nañu parce que ku xool lamb daaw ak ren waaw daaw ak ren ku xool mbëru parcelles yi xam ne pare nañ quoi macha allah waaw képp kuy mbër parcelle daaw ak ren ku ci am bis génn da nga koy xool rek naw ko donc booy pare nañ mentalement physiquement pare nañ waaw lii des nag moom mooy ndam dinañ ko ñaanal saa su ne saa bu ñu amee sorte am ndam Balla Gaye nag moom pare nañ contre moom ñu ngay ñaan mu may ñu sens waaw ñun bëgg nañ mu may ñu sens waaw génne gu màgget waaw non lamb la gars yi di ko sànni xeer rek Simba nañu may chance waaw Franc egsi na da ko may chance non keelul Franc gars yi ko yàq rek di ko indi yàqamti ko parcelle ñoo ko indi yàqamti ko Modou Lo indi na roi bi téye ko yow bëgg mu jëlee empereur bi ñu boole ñaar yi téye ko yor ko parcelle fii waaw nga xamante ne lépp luy defati si lamb dañuy laaj suñu avis ba pare waaw. lan moo gënoon a métti seen combat bi tey combat bi ngeen amal démb lan moo ci gën a métti. non bon c'est que peut-être aspect psychologique bi c'est que waaw combat bi amoon na benn bataille psychologique bu am doole bi ci am ba ci yenn médias yi sax waaw yéen ñëpp ci ngeen bokkoon waxuma ne da ngeen faroon ci Ama mais des fois ngeen def ay titres wala ay genre sorte yoo xam te ne am da doon def pression mais nag moom ñun dañ jëloon lépp positivement parce que bis bi Ama taxawee ne jox leen ma Franc ba combat bi taxaw la ñu war a waxtaan ñu war a wax mbër bi lu muy wax dañ koy wax loolu man mii sax sorti moom sa def yëpp amul lu ma ci wax loo xam ne yëgewuma ak mbër bi lu ma ci mës a wax dama ci wax ak moom pare soo ko génn wax donc fexe nañu daal ba gérer pression bi xam nga psychologiquement ñu préparer mbër bi ba nga xamante parce que moom déjà mental d'acier la yor Franc combattant la mental dafa baax voilà donc il suffit juste mu am benn entourage boo xamante ne dañ fiy nekk di ko accompagner rek après lii des day kii quoi mat donc côté boobu rek moo xawoon nag métti te aussi dañ koy nangu làmb ju mag la combat bu mag la woon mosuñu bëree bis bu toll noonu mais adversaire bi nag moom au fond adversaire bi diisuloon waaw bis bi nag dafa réyoon nag Parcelles Pikine derby la Ama ngay bëreel doomu Fallaye Pikine ñëpp bëgg ko mu neex mu nakari mooy susi bi moom la waa Pikine bëgg waaw di ko waxaat ne ko làmb la rek yàgg na indil la Pikine façon ndam mu ne dem bu daanoo tamit dafa war a daanu xam nga day defarwaat bu mu bàyyi Ama xale bu ndaw la mu desee temps maa ngi def benn interview di leen wax ne leen ci plan de carrière sax Ama waraloon yem ci jël Franc dafa waroon jël Franc teg ci keneen ak keneen parce que am na lu ko xaw a rëcc ci làmb quoi te franchement indil na ci làmb ji dem non deful erreur peut-être benn erreur def mooy jël bi mu jël Franc mais deful erreur parce que noonu la mënoon demee mënu loon demee neneen deful erreur dëggal na boppam xam nga bëre si na arbitre sifflé ne mu taxaw dëggal boppam xam nga mu déclenché waaw ñu daje mu jël coup après peut-être même français jël na coup ndax man moom seetlu ma lamb ji pour dire vrai waaw man daw ma estat seetlu ma lamb ci kër gi laa nekkoon non doon tiit lamb dem moo ko laajoon rek donc waaw maa ngi woon fii toog mais après combat bi laa ko seetaan mais bon xeex nañu jël na coup après waaw Franc daw na jàpp ko tamit ku nekk ak mëninam Franc bal na ko kuy yàgg saan Franc xam ne loolu si forum la bokk waaw bu la balee càmmoñ ak ndeyjoor mën na la def lu mu bëgg def donc mu tànte ko mu réussir waaw mën na ko tànte tam mu demoon neneen voilà donc démb yi suñu borom moo ànd ak ñun waaw ñu may ndam lu set bi waaw ñu koy sant di ko gërëmaat xam nga di encourager Ama champion la indil na Pikine Ama depuis 2008 xamul 2008 mu ngi ci làmb ba léegi 4 défaites la am waaw am na ñu fi am 10 défaites te teewul ñu ngi ci làmb ba léegi bu mu bàyyi na defarwaat ñëw keroog wax naa leen ne leen contre Franc tiitu moom mais peut-être prochain combat Ama adversaire boobu laay tiital parce que koo xool xam ne tam liggéey na waaw liggéey na jox na combat bi ak bu mu laaj lépp défaite moo ñëw waaw nañ ko encourager waaw ñu masawu ko champion la xale bu ndaw la mu defarwaat waaw balaa déwén sa ñu ne ñu combat Ama taxaw na day neexal làmb su bëree mu neex bu feccee mu neex waaw. Franc dañoo gis benn mbir ci moom ku nekk di naan doole bi lan moo nekk entraînement kii di Franc. waaw loolu moom dama ko expliqué maa ngi def benn sortie sànq ma ne leen Modou Lo dafa jël booy ci benn état d'esprit bépp mbëru parcelle nag da leen jëlee ci benn état d'esprit am fu mu leen yëbbu waxuma gëmatuñu ay gàllaaj ay yenn affaire yi de mais Modou Lo da leen comprendre loo nii dafa am lu jiitu loolu yëpp dafa am nooy mel pour neex a ñaanal gis nga Franc démb buñ ko booloon démb ak benn Senghor ak benn Fatia bu dëgër wala ak benn dizaine bu dëgër da koy gunge làmb te day am ndam parce que mentalement physiquement il était prêt te loolu dafa am doole ci athlète ci combattant da ngay pare waaw da ngay am doole ba pare sa bopp bi nga pare nga gëm ni
nga gëm ni bu kenn ñëwul sax da ngay dem jëli ñëw xam nga yàgg na dem kenn di ko gungee donc bu dee amee bis yu toll nii démb parcelle ñëpp génn man gëm naa lu taxawoon ci kanamam da koy faxas te noonu la fa demee démb waaw donc si kanamam da koy faxas nee na démb kenn gungeew ko léegi parcelle ñëpp taxaw ne dañ koy gunge lu taxaw si kanamam da koy faxas waaw lu taxaw si kanamam da koy faxas donc di gërëmaat waa parcelle. non du ñàkk jàppale du ñàkk jàppale non ba ci ay mboqam ba ñun suñuy mboq am na ñoo xamante ne démb wala combat bi moo tax ñu soo xam ne Franc seen doomu lii la wala seen doomu lee la loolu du ñàkk jàppale c'est que ñii xam nga des fois am na yenn communication xam ne des fois bu yàqul du defar Franc du passé du ñàkk ko jàppale mais tey mënoon na bañ a tey am na ay mbër yu am 3 combats di indi stade boo xamante ne Franc du ko indi loolu mbiru yàlla la mais noonu li ma ko expliqué mooy état d'esprit laa doon waxee quoi maanaam ba mu gisulee 10 car la doon dem di xuus moom kenn rawatina te ba mu gisee 10 car du question kenn jàppale wu ko mais amaana tolloon na foo xamante ne parcelle yëpp mënuñu woon ñëw mais instant parcelle ñëpp a ñëw te xale bu ñu kenn pousse ñu kenn gaañu ñu kenn yoon la amaana heure bii la ñëpp war a ñëw moo tax ñun ñëpp ñëw ci heure bi doomu parcelle la fii la juddoo li mu jàngee fii la ko jàngee ba mu tere jotee fii la tariwee dégg nga donc du question xoolal ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay bokk loo xamante ne mun ñu ko séddoo muy parcelle politicien beeg joueur beeg ku ci mënti am bis wala ku ci mënti am foo mënti féete nga ne au sommet ak foo mënti nekk da nga jàpp ne parcelle moom moo ko kenn moomu parcelle dañ koy séddoo Franc mii bu xëyoon suba tam nar a door beneen ñi tam si kaw ñu xam ne ko xaa saa moom moo kenn fii parcelle la dañ koo bokk mun ñu ko séddoo dañ koy teg comme ni ko gars yi di waxee dañ koy mayonnaise ku nekk cap donc waaw donc dañuy di bàyyi des fois dañuy bu ci ay communication ay ñii jàppale wu ñu ko ñii non yàlla moo tudd ni 14e combat Franc ngay sentir ni parcelle ñëpp jug nañ mun na bëri 15e combat sax te du gis kenn voilà donc yooyu moom ay détails la quoi li ñuy waxaat daal mooy ñun dañoo gëm ni Parcelles Assainies jàpp nañ Franc comme seen doom bu ñu ñëwloon tamit démb ak barki démb amaana amagul bis bu toll nii ñu war a ñëw mais bisu démb bi franchement koo xool xamante ne parcelle taxaw nañu te xam nañ ni Pikine Parcelles derby la te Franc seen doom la Franc instant yii yëpp na drapeau parcelle foo xamante ne Modou ajoon na ko fa. parce que booy xool ci palmarès li Modou Lo Franc def mbër mi su ko def yéegi nii sax su ma juumee 14e combat match nul la si jëlee et ñoom assuré nañu seen 14 combats 14 victoires waaw donc te Modou encore ñu koy sant di ko gërëm parce que nee naa la ci mbër nu muy mel xolu mbër ak mbër bi ñu nee mbër dëgg Modou Lo def 14 combats 14 victoires Franc dëgg ci ay tànkam ba egsi fu mu war a egsi Modou Lo tey la bakkanam def lu ne pour Franc def moom li mu def. te gëm naa ni 15e combat Franc dina defaat lu mu mënul pour Franc def sax moom lu mu deful loolu borom xol bu rafet moo ko mën ku ñaax ki ñaan doo mën loolu borom xol bu rafet moo ko mën voilà donc une fois encore ñu ngi leen di bëggaat ñoom ñëpp. mbër lu mu koy wax. bëriwul xale la nekk si yoon ku gëm boppam la quoi. te doom Parcelles la. donc kontaan nga ci victoire bi. ay weesu na kontaan. ñun Parcelles lañ am quoi. nan nga manifester yow sa contentement. nan laa ko manifester. waaw di ko dund si mbégte rek. si mbégte te kontaan préparation yi nan la meloon ci sa côté. tiitoon nga benn instant wala yow nga wóolu sa mbër ba tiitoo si benn côté. damay wax bi nga ñu préparé combat bi quoi. ndax sa fit dem na wala de genre affaire yooyu noonu. si loolu laay ton ma ne yàlla moo ma tiim. waaw. kon dafa am maanaam yenn mbër yoo xam gis naa ne Parcelles bu ñuy bëre. du ma jaaxle quoi parce que xam naa ne comprendre waaw. xam naa leen quoi xam boo xamee mbër rek ban côté moo tax nga yow nga amoon confiance. si ban côté mystique wala force wala lan. donc si gëm ni dañuy am ndam rek. foofu laa mu ne bëreem quoi. waaw si mën a bëreem am fitam dëggal boppam wala physiquement dafa taxaw wala. moom laa lay wax ni. si mën a bëre. mën a bëre. si am fit. gëm sa bopp. waaw gis ni kii bu taxawee day def lu leer. loolu moo ko indi tey ba mu yegg ci fii nii léegi fan ngeen jëm. après Ama Baldé fan ngeen jëm. après yow boo doon jox adversaire fi mu ne nii Franc kan nga koy jox. waaw bu Eumeu Sène ñëwee baax na su Balla Gaye ñëwee baax na. ndaw la quoi tax nga buur a tudd Eumeu Sène ak Balla Gaye. lu tax ma tudd la. waaw. non dañoo bokk si yoonu làmbam. ñoo bokk si yoonu làmbam. est-ce que du li nga xam ne nii ñoom ngemboon nañ Ama Baldé mu ñëw ñu daan Ama Baldé moo tax yow sa xel automatiquement yóbbu la ci ñoom. wala waxee mu foofu si cadre làmb dañoo bokk si yoonu xanaa ñu ragal ko wala di ko moytu quoi mais nañ ko may chance bëreeg moom. gis nga ne Franc ba léegi nii mu ngi intéressé wu ci bëreeg Eumeu Sène parce que topp na ko pour bëreeg moom. non man xam la laa gis. waaw Eumeu Sène Franc dafa naroon taxaw. voilà. waaw léegi Eumeu Sène daa daw combat bi. waaw.
Eumeu Sène ñoo bokk koñ mbaaw. mais léegi est-ce que mënati na daw combat. su bëreewul daa daw. su bëreewul daa daw dëgg ko waaw. waaw ñu ngi lay bëgg bu baax di kontaan ci yow. ok jaajëf c'est le parcelle di ñaanal Modou Lo. waaw. Siré ma ca Ndar. champion. ok amal jàmm. Tey jii li ñu am nii dañoo xam ne bu ñu